commencé waaw. xam nga fi dafa nekk këru famille. waaw. fii ku siis bu fi dëkkee doo dem ak sa siis ndax du la arrangé ñun dañ judd ci loolu gis ko si maire yi fii daanaka kër goo xamante ne këru fréquentation la woon ñun loolu lañ xam daal si loolu lañ judd même bu boolu añ bi wéetee saa xam nga ñëpp mën nañ du ñëpp lañ fi mën a yemboo di añ ci sëg bu bool bi wéetee ñii dem ñii am fuñ dem wala ñii dem ngénte wala ñii dem tuur bool bi wéet duñ añ duñ mën a añ il faut añ bi des parce que ci loolu lañ xam ci loolu lañ ñu yar ci loolu lañ màgg ci loolu la ñuy yëngu ci loolu la ñuy yëngu te ci la ñuy gën di yëngu parce que loolu lañ xam. léegi dama gis ñi doon taal añ bi fi ñu doon taalee tàng na sonn nañu waaye seen kanam yi niñ ko def bi ñuy taal añ bi ñuy taaj añ bi waaw fireeku. happiness parce que ñoom ñi fi sëy si dañ ñëw fekk waa kër gi happy di yëngu ci loolu booy rosi da ngay firi boo ñu liggéey firi booy xoj ceeb ba firi booy tay booy yekk maanaam daal ñun loolu la ñu jàngale loolu la ñu toggee añ parce que dañ koo doon suñuy yaay fii ku fi nekk siis doo dem loolu lañ xam daal te dañu bëgg suñu doom yi ñoom ay tout tànk lañ buñ màggee fekk ñu ci loolu di yëngu ci loolu ndax fuñ dem man faa toog du dëgg. macha allah man gaaw ab géwél la ma ne ab géwél laal macha allah beneen yoon billahi dinaa indi boisson bi xam nga tey da ngeen ma bett quoi xaw ma woon ne dinaa egsi ba fii sax. Madame Diop na yàq te bàyyi ko bàyyi ko.